أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokki téléspectateurs yi mbokki Xamle SN TV ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen bi nga xam ne mooy Sen de la Valeur seen bi nga xam ne mooy Xamle SN TV ci seen émission bu mag boobu nga xam ne mooy émission yaatal ni ko defee ajuma bu nekk incha allahu rabbi ñi ngi nag ñaanal ñi nga xam ne mooy suñu xalifa généraux yi ñu ñaanal leen yàlla bu baax baax seen yenu maam yàlla nañu ko motale ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw ma ñaanal leen yàlla ñu génn te bu ñu génnee yàlla buñ ca dellu benn yoon ñun ñi nga xam ne kumpa la nekk si ñun yàlla ñu wéy di nekk kumpa si ñun saa su nekk ñi nga xam ne doon feebar nekk ci lalu hôpital yi ma ñaanal leen yàlla ñuy génn te bu ñu génnee yàlla buñ ca dellu benn yoon ñi ci kër yi ak ñi koy doxaale comme ci doon ku nekk yàlla fëgg sa bopp del si waat nañ ci seen émission yaatal li ñu koy defee saa su nekk fii ci Xamle SN TV maa ngi ciy ànd ak sama soppe sama xarit sama jigéen naaru jigéen soxna Mami Ndiaye borom Haalpulaar bi nga xam ne nii daanaka la macha allah waaye ci réseau bi ñu ànd ak oustaz Djibi Sow noonu la ñuy nuyoo Azadi ci biir kër gi yëpp ak waa Xamle SN TV bi yëpp képp nga xam ne yaa ngi fi rek ñu ngi def asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu suñu hymne national baa ngi noonu Seyda Mariama Binta Thiam saa su nekk moo wax la ko soxna Mami nee naa la saa bu ñuy dugg studio moo ñuy dugal studio waaye saa bu ñuy génn studio moo ñuy dugal studio noonu rek laay joxee sama jigéen kàddu gi mu daal di nuyoo. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah wa seytaan rajim gannaaw bañ sante yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax noonu la ñuy ñaanalee xalifa généraux yi di leen nuyu ñu yàgg bi lool ñi caabi féete ginnaaw yàlla dimbali leen ba caabi féete leen kanam kazaalika ñu tëdd ci lalu hôpital yi ñu tëdd ci kër yi ak ñu tawat yëpp yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ jug waaw seen doom seen xarit seen soxna Mami Ndiaye waaw émission bi tàmbaleeti na seen Xamle SN TV waaw seen bu baax bi seen ba am njariñ bi moom it du ci wet benn yoon surtout maam Cheikh bi laa ci àndal jolof bi waaw ñoo ngi noonu tàmbaleeti na nag tabarakallahu mi ngi noonu tàmbaleeti na émission bi doorati na nee naa la saa su nekk di leen ànd ak ñun ci commentaire yi ñi ciy bëgg lu ngeen bëgg ci animation ñi koy laaj ñi leen koy jox ndax nee naa la nii rek la ñuy àndee ak yéen ci animation yoo xam ne nii tabarakallahu masha Allah lu ngeen bëgg ci kër Yonent bi bu ngeen ñu ko laajee insha Allah dinañ ànd ak waa Rési dem seetal leen ko nee naa la feccal yeneen bàkkaar amu ci benn yoon daal di ànd ak man di jëngu atee waa Rési ak tabarakallahu bi ngi noonu Seyda Mariama Binta Thiam la woon ñu ngi ci doon ànd ak Oustaz waaye di ci dëggal soppeem yëpp nga xam ne ay soppeem lañ ku ci mel ni Fatmata Niang mën nga foofu ca diwaanu Yëmbal moom it maa ngi ko ciy nuyu bu baax a baax soxna Mami Ndiaye kon ci dëggal ci mel ne soxna Mati Ndiaye waa Moussa Dine wala Moussa Daat yëpp seen daayira boobu ñu ngi leen ci dëggal bu baax a baax ñun ay soppe Seyda Binta aja bu ñu jógee ci suñu mbàjjen Seyda Mariama Binta Thiam dañuy seeti keneen beneen daanaan Gora Niang doomu Pikine la tabarakallahu di awkatu Sam moom it ñu ngi ko ci dëgg bu baax waaye képp nga xam ne soppee Al Amine nga suñu yaay yaama mbaj nga xam ne Al Amine rek lay dëggee waaye soxna Mariama Ndaw ñu ngi koy dëggee bu baax soxna Aminta Ndiaye bu Al Amine sa pa soppee bu Al Amine ak ñi ànd ak Gora Niang bismillahi may bëgg way sang bi jaar di way ya jaram soo xamul ki may bëgg way mooy Amin ci Tiwaawan Habib ki Amin ci kër baay mooy Amin ci kër maam mooy Amin ci diine ji mooy sama Amin ci Tiwaawan bismillahi may bëgg way sang bi jaar di way ya jaram soo xamul ki may bëgg way mooy Amin ci Tiwaawan
ci sa fukki at ak juróom benn ci la sëy Babacar Si la wax service baa ngi noonu doxalal yaa ngay noppaloo ci Waawan bismillahi may bëgg waay sang bi jaar di bay du ya jaram wa soo xamul ki may bëgg waay mooy Amin ci si waaw man jaajëf la waroon na ma ndax li nga jëf ci diine ak man jaajëf la waroon na ma ndax macha allah sëriñ góor ñi xam naa dinañ taxaw foofu tuuti ci Cheikh Al Amin nga xam ne ndeysaan bi mu amee fukki at ak juróom benn la ko sëriñ Babacar Si dénk mission bi mu di ko doxal daal di tarbiyu ay magam ku si mel ni sëriñ Abdou Aziz Dabakh daal di koy tarbiyu sëriñ Mansour Si borom daara ji waaye sëriñ Cheikh daal di ko noonu mu tarbiyu ko ba ni nga xam ne ni noonu ko yàlla tegee ci jàddi sëriñ Abdou Aziz nga xam ne tabarakallah soxna nañu ku baax la macha allah fi ñu koy gën a xamee sax fala pare jigéen bi àdduna mais duñ am leen lu ñu téere ba pare li ci gën a neex tamit bu fonkoon tarixa bi macha allah fonkoon tarixa bi di ci biir ndawi ndax rek jaamu yàlla kat ci xale lañ ko wax dana ñoo ne suñu borom moo leen jox leen ma seen ndaw ma téye leen seen mag waaw moom ci loolu la doon fekkal ndaw yi ate tabarakallah sëriñ Abdou ci loolu la xeetaloon ndaw li ndax gis nga ko sëriñ Abdou sëriñ Babacar Si mos na ko dénk téeméer mu jël ko daal di koy tax ci ndoxoom ba bi mu ko soxlaawaatee loolu la ko génnewaat sax looloo waral ñu naan ko Al Amin saa su ñu ànd ak suñu góor ñi sama yaay de moo ma woote la fa ni ma diis bi dal sunu kaw ku mu dal sa kaw nga gëlëm Al Amin tëdd ci Waawan bismillahi may bëgg waay sang bi jar di waay ya jaram waay soo xamul ki may bëgg waay mooy Amin ci Waawan si Abdou jale na ko soxna Faati jale na ko Oustaz Fata Sall jale na ko Oustaz Omar Ndoy Al Amin ci Waawan bismillahi may bëgg waay sang bi jar di waay ya jaram waay soo xamul ki may bëgg waay mooy Amin ci Waawan si Abdou Bayu soxna Mam Faa ak Abdullah Hamid sang bi Bayu Mustafa Si borom mu xut fi na ci Waawan bismillahi may bëgg waay yaa ci Waawan soo xamul ki may bëgg waay mooy Amin ci Waawan ñaari Al Amin tabarakallah xam naa foofu rek la ñuy profité daal di dugg ci Waawan nag jaar leen bu baax a baax rawatina xalifa ba nga xam ne sëriñ Babacar Si Mansour ñu ñaanal ko yàlla yéen maamam bi yàlla na yàlla moo tali ci baax yeneen ci waaye ñi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaaw mi di ay rakkam ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax a baax njabootu Cheikh Sidi El Hadji Malick yëpp waaye soppe yi nga xam ne ay waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick lan képp nga xam ne yaa ngi déglu son bi nga xam ne góor a ñeng la ñu ngi la ciy bégal bu baax a baax ñàpp ni am na ñoo ci war a bégal daayira yeeg xarit yeeg soppe yi ñëpp rek daayira Ihsan 1 2 daayira Ahlu Zikr sama bas yëpp waaw sama xale yi maa ngi leen ci nuyu bu baax ñoom tamit abonné nañ dugal ko ci groupe bi macha allah si participé bu baax waaw di ñu ngi bàyyi xel tamit ay xale lañ mais macha allah ñu bëgg diine lañ waaw ñu ngi leen ci ne ak képp kuy taalibe Maam Maodo rek ba ñu ñaan ñi taxaw fii rek fier d'être taalibe tabarakallah ma lay koy wax rek bul di fàtte di abonné ci chaîne bi nga xam ne moom mooy Xam Ne SN TV waaye saa boo abonné bu nekk cloche boobu na nga ko bës boo ko bësee saa bu ñu émission bu ñu mënta jàllale ci biir kër gi tabarakallah di nga ceekee ñu ànd ak waa Rési ba léegi incha allah kii nag moom daanaka tabarakallahu kii mooy Serigne Sadou Samb ndeysaan son bi nga xam ne wala woy bi mu woy dama cee gis sama bopp xam naa ni soxna mi di nga ci gisaare ba sa bopp ndax soppe yi la ci woy soppe yi nag ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy tiitaroo di ànd ak ñun saa su nekk di ñuy topp ci commentaire yi wala ñu topp ci appel yeeg lu mu ci demee ku mu nekk rek ñu ngi leen ciy bëggee bu baax baax soppe yi encouragé def leen dina baax ni ngeen di defee ñii kenn amul seen fay waxuñ dëgg bii boo koy man sax moo ko déggee dama ciy gis sama bopp macha allah kon nag mënaguñ dara xamaguñ dara dëgg yàlla mais ñu ngi sant yàlla bu baax ci appel yëpp si yegg si kanam dinañ ji tabarakallah mi ngi noonu incha allah sama gisin ge
soppe sama xarit yee gis naa seen doxawaay gëm leen dina baax ki may tagg gën ñoo may tagg raw waaw yéen soppe gëm leen dina baax bu leen foog ne yëguma mbaa gisuma li ngeen di jàkkoonteel ngir man tabarakallah ndeysaan sàmm ngi noonu nee na bu leen foog ni yëguma waaye bu leen foog ni gisuma li ngeen di jàkkoonte ngir man waaye ñu ne loolu lañ koy waxee bu leen foog ni gisuñu waaye bu leen foog ni yëguñu li ngeen di jàkkoonte ak ñun saa su nekk du ne encouragé rawatina waa émission yaatal bu ñu paree ba jot ci bi envoyé leen ko di participer di encouragé di ko aimé dëgg yàlla ñoom moom mention spéciale dëgg yàlla way son li moom may naa leen tabarakallah soldat Sëñ Babacar ñoom Omar Touré dëgg yàlla ay jàmbaar lañ daanaka ren bu ñu doon joxe trophée moom am na ñu ko yelloo ci ñoom macha allah macha allah loolu am na solo bu ñu doon joxe trophée am na ñoo xam ne ñoo ko yelloo ci soppe yi waaw ku ci mel ni suñu yaay maa aw saw yow saa su nekk su duggee son la ñuy ñaan soppe yi tabarakallah soppe yaa ngi noonu ak sàmm la bu leen xuloo bu leen xeex xuloo bu leen xuloo bu leen xeex soxuma sabaa doy na gàllaaj gëm leen dina baax ki may tëgg gën ñaa ki may tëgg raw lay la soppe gëm leen dina baax jël nga ñi ma mati baay boole leen ak ñoom ñi ma mati yaay ñu mujj doon samay waay gëm naa dina baax dina baax dina baax dina mas a baax nga gën ñoo ñi may tagaraw ñoo waaw soppe gëm leen dina baax yaa ñuy solal ay yére yaa ñuy jox ay dépense bu baax a baax ndax dëgg yàlla li ñu wax ni macha allah mu jox ñu dépense ba bàyyi si waaye toujours mu jox ñu dépense ba mu rees tabarakallah moom ne ko sàmm yoo xam Moustapha mu ñu solal ay yére léeg-léeg nga toog ba mu yàgg nit moo waral yaa ngi lay jox teraanga bu rëy ngir yëngu ci nee naa lu def ci nga yëngu ci dama ci président ngir wax lu dëgg am solo dëgg la yow fekke nga soo waxee xam naa su ma waxee xam nga yaa ma bu rafet la jël ñu am ñëwal nga toog yàlla jaamam yàgg ak yàlla tabarakallah mi ngi noonu yàlla jaamam yàgg xam naa bu ñu jigéen ci sàmm boobu incha allah rabbi dañuy ànd ak waa Rési seet wax beneen daanaan nee naa la saa su nekk émission yaatal nii lay tëddee du ngeen mer du ngeen di ànd ak ñun ndax kenn ku nekk di nga ci gis si bopp lu ci gis sa bopp mooy képp kuy tagg yeneen ci bi rek dinañ fa jaar incha allah ñu déggal leen ci seen bi nga xam ne mooy xam ne SN TV nee naa la mu jëy judd lay doon waaye gën a fis gën a yaatu gën a am solo tabarakallah parce que amul sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wallaahi ñëpp bu ñuy daw di daanu moom moo tax ku fi yàlla may tout temps mu nekk góor sa xel ci moom ngay dem bu dee jigéen bu ko bëgg sax am nga yéene sa borom kër tuddee ko kon képp koo xam ne baax nga ci moom muy seeral sa xol nañ jox yaatal la ñu wax nag xam naa balaa gën a yaatu oustaz dañuy may foofu tuuti rek ñu dugg ci lépp li makkaan yi makkaan ndax leen lu nekk nañ koy waxee ci bërëb ba mu xewee waaye yaakaar naa ni jamono ji ñu toll soxna ma mi réew mi yëngu na tabarakallah te li ko yëngal ñun ñëpp xam nañ ko mooy li nga xam ne mooy foofu bi nga xam ne moom moo xew yaa couvre-feu bi tabarakallah man day bëgg naa foofu ñu dugg fa sensibiliser tuuti rek ci côté xale yi wala ci côté mag ñi nga xam ne tey jii nii réew mi ñun ñëpp ñoo ko moom mu yàqoo ñun la yàqul waaye su baaxee ñun la baaxul soxna mi tey boo doon wax xale yi nga xam ne ñoom ñooy wàcc ci kaw terrain bi ñeneen ñi daal di përi ñii di sànni ay xeer tey loolu leen di wax parce que xam nga dañu foofu ay du yem ci bopp borom dëgg la ay du yem ci bopp borom ku ne xam ne dëkk bi dafa metti fi mu toll nii dañ naan ku njëkk a yuuxu dangaa ragal xëy na tëj bi ñu tëj
neexul. mais ñun ci ñëpp ci ay wax la ñuy sukkandiku. dëgg la loo gis day am kilifa. xëy na suñuy kilifa ñun duñu ay docteur mais am na ñuy dem di xool ñi naan feebar bi am naa amul. nit li la say njiit di wax donte dëgg la wala du dëgg. day sukkandiku si loolu wax nañu lu ñu moytuloo ñu moytu ko. ñii ñaan taayiwuñu ñi mu dal tamit xëy na duñ toog naan feebar bi amul. mais nit ku ne sañ ngaa nag démocratie la ñu wax dëkk bi sañ ngaa manifester marche mais ci beneen anam. man d'accord naa ñu def ko ak respect te bu ñu yàq dara. parce que réew mi fi lu ñu fi yàq suñu bopp la ñuy yàqal. dañuy gën a dellu ginnaaw. parce que li état def ba pare nga mer yàq ko mu koy defaraat xaalis la dëkk boobu du gaaw avancé. macha allah loolu am na solo li nga ci indi tabarakallahu am na solo xam naa ni ñun leen koy waxee rek noonu la ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax xam naa rek fi ñuy seeti mooy kan Fadel bi doomu Thiès bi nga xam ne daanaan la Thiès la tabarakallahu moom it mu tàggee yéen ci nga kontaan waaye nit ñi ànd ak yéen ngeen seeti Fadel sa jërëjëf tabarakallahu boo déggee Fadel mi ngi tànkam ci àdduna mi ngi tànkam ci àdduna parce que àdduna moo nekk loo xam ne ni boo ko jàppee ala kulli ak yàgg dañ ko fi bàyyi maanaam kon li ci nekk mooy boo fi nekkee nga dal sa am topp sa jaamu yàlla comme ni ko suñu borom déglee nga nekk ci tabarakallahu loolu rek moo ko ne fase naa àdduna te du ma ko baarase baarase yi nag xam naa ni boo ko xamul yow doo doomu wolof baarase bi xam nga ko tabarakallahu kon mi ngi noonu Fadel sama soppeem seen jafar ci man mi lay la sant naa leen gërëm naa leen na leen yàlla fay ngeen Muhammadu Rasulullah ngeen ma taxam lu toog di ma seetaan di ma jox seetalal Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna ma nabe to ma padesa ya to ma barasa ya ma tabarakallahu damay woote annoncé saa su nekk moo ko annoncé yi nga xam ne bëgg nañu ay annoncé ñëw leen ci xam ne seen TV lu ngeen fi bëgg lu nekk incha allah dina jaar ñu ngi ci ay liggéey yu am solo dinaa la dara manqué mu fi émission boo bëgg am na ci tabarakallahu émission boo xalaat am na waaw ku nekk loo bëgg rek am na si dëgg yàlla soo duggee rek yaay choisir doo ko dégg kon nag annoncé yi mi ngi noonu su ngeen ñu ngi leen di woo ci nag ñun ci yaatal ñu ngi leen di woo ci yaatal lañ leen waaw àjjuma lay doon yor Seydina Mohamed di ci woo téer yeeg commerçant yeeg ñëpp rek barke bi petit chauffeur oto yeeg yëpp tabarakallah jublu yàlla yawmal qiyaam tuma ko baara sante yaa ma ko jaral man yàlla mayewul daa dénkaane kuy dund dangay dee kullu nafsin zaa'iqatul mawt kuy dund dangay dee wa kullu maa laa yanfa'u lu tooy lu nekk dana ma sawoo lu tooy dana ma sawaw lu
lu bees dana ma sa màggat am des la lu xew dana ma sa xewi ba mu des alquran moo dul xewi seen saadu la bi neew dana daha riri kitaab wal jadid laa yuntasa taarifo wala yafe yàlla ma yowal daa dénkaane boo weddee lii laajal soo xoolee yonent yàlla Yuusufa soo xoolee taar ba ko yàlla joxoon bañ yaatige mu jigéen di ko sàkku keroog ba muy dindi tuuma la dafa invité mboolem jigéen ña ca réew ma teg taabal teg paaka ki foset ñu tàmbale lekk ak naan ba Yuusufa leetal mboolem jigéen la fa nekkoon ñëpp a jaxasoo ña ngay dogat seen loxo ya rek gaa ngay soppeeku ca palaat ya yëguñu ko gitaar Yuusufa moo leen yéem demal seete alquran falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma haadaa basharan in haadaa illaa malakun kariimun jigéen ñaa nga naan xanaa kii mooy yàlla su fekkee ni du yàlla ci malaaka yi yàlla teral la bokk tey jii xotti nañu suuf Yuusuf baa ngi ci biir suuf ngeen xam ni lépp ay nett lay mujj yàlla mayewul daa dénkaane aka leer ca ndeysaan tabaarakallaahu kooku mooy pare dégg nga li nga wax ci Yuusufa waaye nag soxna ma ni nga ni Yuusufa lu muy taaru taaru sang bi ko gën a taaru yéen bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a taaru moom lañu wax moo ko gën a taaru ndeysaan ku ne seeti dañuy dem seeti beneen daanaan ànd seeg waa Rési tabaarakallaahu nee naa de saa su nekk noonu la émission yaatal nii lay tëddee fu nu jógee fu nekk rek dañuy dem dal ci beneen daanaan waaye yaakaar naa ne tabaarakallaahu Cheikh Abdoul Karim Fallo kii mooy Maba Ngom parce que xam naa boobu nag dama fay taxaw ndax li tax ma fay taxaw Maba mi dama ko sopp lool muy daanaan di doomu yëmbal ñun ñii doomu yëmbal kon dañu am fierté ndeysaan daal di teg Maba Ngom muy doomu yëmbal tabaarakallaahu looy wax ci Maba macha allah li mu baax fi sëñ Abdou Karim suñu fan macha allah borom Makarim waaw baax na ko lu neex ndeysaan waa nekk moom it ko xale ko am voix ko ñaanal bonne continuation bu baax a baax tabaarakallaahu bonne continuation ñu ngi ciy bëggee bépp murit da ci wax ni képp nga xam ne yaakaaru Xaadimu Rasuul nga rek nga ci bëggee bu baax a baax baax Maba Ngom doomu yëmbal la kon saa ñaan rek suñu Maba ndeysaan yaay borom dalil yaa cey bàyyi soxna Maam Mbar mooy borom makaarimal axlaaq Cheikh Abdoul Karim Fallo yow yaay borom dalil yaa cey bàyyi soxna Maam Mbar mooy borom makaarimal axlaaq Sëñ Fallu mooy sa baay Xaadimu Rasuul mooy sa maam tey bàyyi Maam Buso mooy borom makaarimal axlaaq jërëjëf tabaarakallaahu Mbàkke boole ñu kooku mooy suñu Maba Ngom damay profité daal di dem ndeysaan ñetti mbaar Pikine fekk fa sama Mbàkke bi Umu Mbàkke lañ koy wax moom it di doom ci waa kër Maam Borom Touba maa ngi koy ziar bu baax a baax waaye waa Nuur Daare ni ñoom nit waa kër Maam Xaadimu Rasuul la ñoom it maa ngi leen ciy bégal bu baax a baax waaye Serigne Niang moom sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax waaye Jaara Kande bu émission yaatal taalibe Serigne Fallou Mbàkke maa ngi ko ci woo baax di ko nuyu di soxna bi waaw man it noonu laa demee ba Pikine suñu Adja Aji
suñu yaay Ndeye Mbengue Ndeye Mbengue ci Pikine maa ngi ko koy may bu baax ak daayira Sopp Fall yi bi nekk tali bu mag ak bi nekk Canada itam maa leen koy may ak sama yaay Fall yi fa nekk ñoom day ami ak seen màggal ñoom Jeyna ak Tata Yacine ñu leen koy may bu baax waaw noonu damay dem ba Allemagne moom it sax abonné na am di ko nuyu au passage waaw di ko ci fay moom tamit daal di sëñ Fall ndeysaan incha allah am maa ngi lay nuyu ate ma ne noonu laa duggee Espagne ziar ba sama doomu bàjjan bi fa nekk Asmalik Samb la moom it abonné na ci seen bi moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax nee naa la seen bi dina yaatu incha allah Kadika Fadula yuqi man yasa Yalla ko fallele ko akasa Kadika Fadula yuqi man yasa Yalla ko fallele ko akasa Ya disam susodan fal ya gangada Ungalam disodan nyoli leisiare Barikalla rabba soke maraba Yongi nyati rabba gaisunu rasolo Siti ballu mbake, siti balla mbake Lerala mbake, nongi laisiare Dilai menyan, yala bidi rahman Modu basoda, deglu wai mare Waiku yalla bakal wana wadu ambel Sokol inyanul bagadol kure Mel ni jiwai dukam digajal Sembebe dunak say mamlani kare Palulai wayanto, palulai tokanto Palulai kelanto, imale pamaire Palulai wayanto, palulai tokanto Palulai kelanto, imale pamaire Ku andak, kima andak, lula neex laay Si falo jara andak, lulu neex laay Ci andak, kima andak, lula neex laay Si falo jara andak, lulu neex laay Ci andak, kima andak, lula neex laay Si falo jara andak, lulu neex laay Olof tukulóor babara ki joola yëpp de dañuy way Sëriñ Fallu bàyyi leen Olof tukulóor babara ki joola ñëpp ate tabarakallah way Sëriñ Fallu bàyyi leen Salika Fallu la yuqi man yasa may maami mambar ay Sëriñ Fallu feeñal ko tabarakallah moo tax ko gis nga sa Abdou Karim Mbacke sëb la ci kër gi waaye suñu borom feeñal ko mu nekk ci géej waaye waaye jóge fa daal dem ji nit ñi di ko teg di ko ziar kon nag day bàyyi noonu yàlla may ko ko ci ate mi ngi noonu sëñ Mama Ngom bi tabarakallah am na solo Salika Fadula yuqi man yasa Yalla ko fallele ko akasa Salika Fadula yuqi man yasa Yalla ko fallele ko akasa Ku andak kima andak lula neex laay Mami Seex Jile lulu neex laay Ci andak kima andak lula neex laay Sëñ Fallu jara andak lulu neex laay Ci andak kima andak lula neex laay Sambub Seex Teewal lulu neex laay Ci andak kima andak lula neex laay Mani Makuso lulu neex laay Ci andak kima andak lula neex laay Sëñ Fallu jara andak lulu neex laay ay tabarakallah dañu suñu émission bi passé dafa am ku ko seetaan dama oustaz da ngay dokkat ma ne ko oustaz de la jeunesse lañu wax ndeysaan tabarakallah li ñu ànd ak li mu laaj rek laa koy jox tabarakallah mi ngi noonu suñu émission la nii la ñu koy ànd ak yéen saa su nekk àjjuma bu nekk ci xam ne seen TV tabarakallah dinañ ànd ak yéen yëngu ba mu neex ngeen kontaan ah tabarakallah aja bu ñu jëwaat ndeysaan ndax mais ni nag ñu ngi tàggatoo ah Sida Mariama Binta Thiam bi ñu ko déggee la ma ko waxee woon ca commencement bu ñu dugg studio moo ñu dugg studio waaye saa bu ñu génnee studio rek moo ñu génnee studio soxna ma mi ma bàyyi la nga def sa kii
di jaajëfal Yaama. ak ñu jaayam tonton Cheikh Diallo ak soxnaam bu ñoom ñu ngi ba Italie. waaw ñu ngi ba Italie ñoom tamit di leen ñaan yow itam yàlla ñu abonné bu baax te mi ngi leen di commencé intéressé ñoom tamit. noonu di ko may ay sa tiir tamit sama rakk mi ngi ba Italie moom tamit. ak sama bàjjen ami waa Mbour waa Diourbel sama bàjjen ñu nekk Maris ñëpp. wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu ngi may dooleel wax dëgg yàlla di ma encouragé bu baax a baax. ñu ngeen ci nuyu ak suñu soppee ñëpp ñu ñuy topp di ñu bàyyi xel. di leen woote rek heure bi ñuy tàggatoo ngeen wéy di abonné. waaw bu di abonné comme ni ko xaaj moom ndaw di waxee boo xasee ba abonné jeex na jaratul sax ñu lay envoyé lien yi. waaw boo abonné rek jeex na. lu am ci kër gi ci chaîne bi. dañ boo taalee sa boo duggee YouTube rek danga koy am direct. te incha allah ngeen topp ñu nii lañ koy defee fecceel yónneen la ñu wax bàkkaar amu ci. waaw nu ko laaj rek dinañ ko def ci anam bi nga xam ne ku ko gis du meer. waaw ak civilisation parce que l'islam sax daa woote civilisation l'islam moo ko njëkk a wax. waaw kon li ñu cërale woon ci waxtu daanaka jeex na. di gërëm waa régie bu baax ak Thierno Djibi Sow directeur bi. di ko ñaanal moom tamit yàlla na ko yàlla suñu borom dooleel. moo xam lépp lu mu bëgg. ak fu télé bi yegg yëpp incha allah ci kattanu yàlla. ngir jëme Seydina Mouhamed ñu ngi ko koy ñaanal bu baax la bu oyof macha allah ku jàppale nit di ko ñaanal bu baax ca kaw ca kanam. incha allah ñaan leen jox dig daje kon ba àjjuma bi ñu ñëw incha allah téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di souhaité jumaa mubarak. incha allahu rabbi ñu ngi leen di souhaité jumaa mubarak waaye comme ni nga ko waxee bu leen ko fàtte boo abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy xam ne SN TV bu fàtte bés cloche ba loolu mooy waral saa bu ñu dugalee lu mu ci mu tuddoon rek émission bu mu nekk rek nga daal di koy xam waaye tabarakallahu ni mu ko waxee waa Europe ñu ngi leen ci xaar waa Asie ñoom ñëpp tabarakallahu incha allah da leen continuer di partager émission bi ñëpp ñëpp am si xarit yi am di jàmm yi yaakaar naa ni la ñuy cëralewoon ci waxtu dañ leen di jox dig daje àjjuma bi ñëw incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ci même heure ci même chaîne même chaîne ci même heure incha allahu rabbi di leen ñuy xaar ci waaye nag ni ma leen ko waxee saa su nekk ci commencement bi dee leen commentaire bu ngeen di commentaire si la ñuy xam ni ngeen di bëgg incha allahu rabbi ñi leen koy indil mi ngi noonu wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin lu ñu am yàlla ñu am yàlla waaye lu ñu ñàkk yàlla ñu am yàlla ba àjjuma incha allah والأشجار ناظرة وأول شوكة لك على قدمي لما رأينا في جانب السيارة سر القلوب وشك الطرق للكرم فطابت الطقس والأشجار ناظرة وأبرم شوكة من على قدمي فقبل الأهل والأحباب من فرح استبشر